Assalamualaikum warahmatullah mbokki jullit yi mbokki talibé yi mbokki téléspectateur yéen ñi xam ne baax seen Ahlu Café TV ba léegi rek ñuy ànd ak soxna Mame Issa Mbacke Ahlu Café Touba bi dim Serigne Modou Fatou Khari waa indi Cheikh Massamba ci ndogu yu am solo yi nga xam te ne moom lay def ci résidence Khadim Rasoul bi nga xam te ni moo ne si jumaa ji tey ji nag soxna si ginnaaw bi nga xam te ne démb mu ngi invité woon waa Soppay Lamp Fall waaye tey ji nag mu ngi invité sëriñ daara yi nga xam ne ñoo nekk ci Touba mi la am solo lool gis nga loolu ñu toog noonu ak soxna yi noonu macha allah ngeen gis noonu it sàppe góor yàlla yi nekk noonu ginnaaw bi nga xam te ni góor yàlla yi dugg nañ ba toog ci li nga xam te ni moo di lal yi ku ne mu ngi toog yor sa café kaasu café ak li nga xam te ni moo di mburu ak mboolem li nga xam te ni mooy xeetu baax yi nga xam te ni baax na ci dog bi waaye ba léegi ngeen gis noonu sunu mbokk soxna yi toog noonu waaye comme ni ñu koy baaxoo amee rek soxna si dafa invité ñi nga xam te ni ñoo di xale yi nga xam te ni ñoo jàng si daara yi soxna Asta Gawane nga xam te ni gis noonu ndongo yi toog noonu xam te ni ñooy jàng si daara yi soxna Asta Gawane nga xam te ni moo nekk xayra nga gis noonu fu ne mbooloo yaa ngi fay jógee ngir dugg ci li nga xam te ni moo di kër Sëriñ Tuubaa ci pale bi ngir am si li nga xamante ni moo di ndogu ngeen gis noonu mbokki taalibe yi toog noonu yor mburu yi toog noonu di xaar li nga xam ne mooy waxtu doon ngir ñu amal li nga xam ne moo di dog mel na gis noonu rek mbooloo mi lal yi fees na waaye ñu ngi toog ci couloir bi waaye teewul ni kenn ku ne mi nga yor mburoom ak li nga xam te ni moo di xeetu baaxam nga xam te ni ñu ngi xaar moo di waxtu dog ngir mu amal li nga xam te ni moo di dog bi waaye gis noonu mbokki taalibe yi taxaw noonu yor li nga xam ne moo di mburu mi waaye topp rang bi di ko jox li nga xam te ni moo di mbokki taalibe yi ngeen gis noonu muy am solo lool waaye duñu def leen du ànd yéen rek daal di jàll ci li nga xam te ni moo di mbokki taalibe yi nga xam te ni fii lay mburu yi jóge ginnaaw nga xam ne jóge na fu ñu koy daggee ñu ñëw ci jëriñ suñu bay taala ñu jox ko li nga xam te ni moo di commission yi ñu gis noonu muy am solo lool macha allah commission do ñoom tamit ñoo nekk nii daal jëriñ bay taala nekk na tamit di jàmbaar lool di borom Pastef dañu koy jàppale soxna si lool ci liggéey gis na ginnaaw xam mburu bi fi ñuy daggee fii lay jaar moom moo koy séddale xam ne commission yi ñu jàmbaar daanaka ndeysaan macha allah dañu ànd yéen dugg rek wan leen li nga xam ne moo di machine bi buñu paree ñu daal tëj caméra bi incha allah macha allah mu mel ne machine café yi moo nekk noonu jëriñ si daan café nekk noonu ci kaw ak mboolem ñi nga xam te ni ñoom la seqal liggéey bi ba léegi den fàttali rek ñu ngi si fukki fan ak ñaar édition 2022 ñu ànd ko ak suñu jàmbaar ji fii ci kër Sëriñ Tuubaa bi nga moo ne si jumaa ji ngeen gis noonu jawriñ ñoo nekk ñu doon takk bisaab bi ko dox mbokki taalibe bi xam ne ñoo ne ci kulaar bi mbokki jëlu di mbokki taalibe yi